xameen Qaaruun léegi moom lañ moo jiite agence secret yi lépp luy secret d'état moom lañ ko dénk waaw man it bëgg na lu aju ci laawin yi mu xam ko di ko jox ki soxna si ni mu rafete Batman laa ko tudde ñi may liggéeyal moo ci gën a rafetub liggéey fi mu nekk nii Batman la tudd yow Qaaruun waa xale boobu lu fu mu tollate ay mbiram Moussa ndax daa ñibbi si waat Misra wala déet léegi nekkatul xale de léegi ku dëgër la war naa am ñeent fukki at nag léegi nekkatul xale bu ndaw kon ñu indi na lu leer waaw ma nga ca waa bani Israël fa la wàcc ndax mu ni ko ndax dëgg la agsi na mu ni waaw sa doom mu bàyyi teex la comme nañ ko njorte woon waaw sama doom bàyyi teex la man ci sëtu Yahuza yi laa bokk moom mi ngi bokk ci sëti mi ngi bokk ci sëtu laawi yi xam naa daal waa banu Israël ñëpp suñuy ndongo la suñuy jaam lañu woon ñun ñoo leen jëndoon waaye nag amul problème dugg gi nga dugg ci liggéeyu Firawna léegi lu bëree bëri seen mbir di nga ñu ko mën a xamal seen famille boobu léegi ñu bëree bëri ci agsi ci yow la ñuy jaare ko defee ñenn ñi dañu mën a jëflanteeg ñeneen ñi ñëpp jaare ci yow rek secret ya fa xew doomu baayam ak doomu maamam ñoom ñëpp secret yëpp yaa ñu koy indil léegi yow sama kilifa gi loolu man fooge fi mu toll sax fooge ma ko woon foofu ëpp na fa daa mel ni am na ku ñëw de Firawna ñëw na cey am na information bu mu jot moom Firawna dara andiwuma ci yéen lu dul lu yéeme mbir mu yéeme am na ñaari góor yu taxawoon sama buntu tey suba benn kiy garde wax ma seen melokaan ma toll fu sore di leen yërngu ba gis leen bañ dugg see ci man ba ma xool leen mel ni daal am na lu ma yëg muy mel ni ay njabarkat ma sikk sàkkat seeni mbir waaye daal daa mel ni ñooñu ay noon lañ man nag bëgguma daje ak ñoom lu dul yow da nga koy fekke yow sama kilifa gi xanaa waxuñu la seeni tur ñoom daa mel ni daal kenn nit ñoom mos naa koo gis moom maa ngi koy fàttaliku daal waaye xamatuma daal amaana sëq ba na sëkkam ba sëqee ak na mu kanam ga mel daal daa mel ni daal ci abiriin lañ bokk ñoom ñaar ñëpp mos naa leen a gis de aha kay seeni tur wax nañ ma ko nag Moussa kenn ki Moussa la ki ci des Haarun yow sama kilifa Moussa moom ngay wax kooku ci fii lañ ko yare sa pale bi mooy sa soxna sa kamu foroon ka nga xam ni mooy sa soxna sa moo ko yoroon Moussa defoon na fi bàkkaar bu rëy nag dafay rayoon nit daal daw dem yoonam moo tax mu dellu Misra léegi ni dellu si na ñëwaat na nag waaye ay mbokkam ñi ngi dajaloo ci wetam Haaruna mbokkam la Qaaruun su la neexee nag leen nañ maanaam ñoom ñëpp ñu boole leen rey benn yoon loolu jërul yàkkamte rey moom jëru ko lu dul ñu xam ñoom ñaari gaay yi lan mooy seen secret demal ci ay mbiram fexeel ba indil ma leen rek bu fi dellusiwaat mukk lu dul seen mbir seen secret man ma xam ko ñaar ñooñu daal li leen tax a jóg bëgg naa koo xam kon Moussa lay wax ak Haarun waaye kii mooy Qaaruun ñu bàyyi leen xel nag Qaaruun kilifa gi dénk na la mbiri Moussa nag kon demal ca saw nit nga yëddu leen xam Moussa ci lan la nekk ak mbokkam moom Haarun gis nga ñi ñooy agents secrets yi nga xam ne ñoom lañu yebal pour ñu yëddu si mbiri Moussa xam it lan mooy ay mbiram comme que xam nañu jóge na
ca voyage ba ñëw na dugg si na Misra ñëw na direct bëgg a gis Firawna Firawna nag des da koo desee xàmmee waaye fakk na ko am na fu mu ko mos a xam rek kon léegi dèjà xam na kan la waaye yow Moussa am na ci say gaay aw nit woo xam ni digganteem ak Firawna amul lu dox seen diggante kooku day jox Firawna ci ala moom ab état la ci biir état kooku la ñuy wax Qaaruun sa mbokk la de jege na Firawna lool ñu bari sunu nit jublu nañ ko nangul na leen dimbale na leen ci seeni fajal na leen seeni aajo moom Qaaruun waaye alal jamu am dey ak la mu dajale ak i tool yaag usine ya kooku ñun ñëpp mën nañoo làmbaale bu ñu waxoon suñu digganteeg moom dañu dimbali wax dëgg yàlla mu Qaaruun dugg ci niti Firawna ye ba mujj nekk ginnaaw Haamaan topp ci ginnaaw Haamaan ak mbayute daal moo ko ci dugal rek ak xotti ormay nit ñi jël seen alal yàq seeni der ndax jëflante gonu ndax teste ngeen ko ndax seeni soxla gaaral ngeen ko bay wax loolu Moussa nee na ñun dey sunuy soxla dañ koy gaaral yàlla duñ ko gaaral yow Moussa xanaa yàgg Haarun àndu leen ngir gis Firawna su ko fa demoon yàgg Haarun kon bu ko defee dana leen defal xéewal gu yaatu ca Firawna dana leen fa yaatal dem leen comme seen mbokk Moussa dey dañ koo yónnente gu jóge ci yàlla pour mu dem ci Firawna war ko ngir mu muccal waa banu Israël ci jaamu gi leen Firawna dafi jaam saa yu mbiru yàlla dikkee nag ñu yëkkati ko ci Firawna daal dara ay bunt ak ay gardien mënuñoo gaar ba du àgg ba teye koo dugg ca Firawna dara du gardien du ay gardien du dara dugg rek bu ko yàlla yebalee faw mu àgg ci moom waaye Qaaruun moom ngeen di wax nag moom su leen neexee ñu yónneef ca Moussa lu ko laaj dara nag lu dul yàlla digle rek loolu rek lay def waaye ñun soxla woon ci Qaaruun mii dara Qaaruun naa ngi noonu ndeysaan di ko am alal léegi nag comme que ñee proposé nañu yónnee fa Moussa dem fa wala mu yónnee fa Moussa nag kon daa mel dana yónnee ci Qaaruun ndax ñi inscrire woon pour gis ma ndax jeex nañu mun ko déedéet waa ñëpp day jeex nañ ñaari ibriin daal ñoo fa des nee nañ sax dañoo ñëwoon rendez-vous waaw bàyyi la ñu dugg si kon ñi bind woon ñëpp jot na leen a gis ma koy laaj ndax am nañu des ñu ma gisagul mun ko xanaa des na benn ibriin boo des ci biti nee na moom rendez-vous la ñëw waaw ndeysaan gis nga kalimu Moussa ngi noonu saaxib Moussa nga xam ne mooy jottalil Moussa ay kàddoom alayhi salaam yow la kan man maay ndawal Moussa mi doomu Imran loo bëgg woo bi nga woon Moussa ci laa ñëw ana Moussa li tax mënta ñëw ci yow dafa am digganteem ak boroomam dafa jàpp digganteem ak boroomam ma ngi koy reetaan nag dafa am ngànt daal ci diggante ay jaam yàlla yow nag man ci yéen laa bokk kon bu leen ma njëkkante di wax ci moom man maa leen gën a xam yàlla Ibrahim lépp li ngeen xam ci moom xam naa lu ko ëpp lu ngeen xam sax xam naa ci lu ngeen ko xamul kon bu leen ma tuddal yàlla Ibrahim xam naa ko baax lagal ci Moussa dellul nee ko na ñëw léegi dama kaa soxla man la yebal waxal li nga bëgg a wax xanaa déggoo li ma la wax yow lagal ci Moussa yéen ko man maa ko fi wutu wax ma li ngay wax ma ngay dellu ndeysaan déglu ma noo tudd yow Michaa'ilu ibnu fii laa tudd mbokkam la yow laa yi nga bokk yow xaaral yow sama mbokk nga xaaral ma wax ak yow nag
jëlal ci fruit yi nga lekk ci fruit yi waa ji moom daa mel ni soxlawul loolu kon ñëwal toog allahu akbar insaan rabbani gis ngeen ko na muy nekk nitu yàlla sikkim bu taaru ba hayba ba dignité ba xoolal fooy yi xoolal inscription yépp lii mooy sama caabi teraanga yépp fii la nekk sama trésor yi ay boroomi doole ñoo koy yenu caabi rek ay boroomi doole xanaa gisoo place bii xanaa gisoo ñi ma topp ak samay surga ay junni ci ay ingénieur ñoo fi ñëw ay borom xam-xam ay spécialiste ñëpp ñi ngi fii ñëw may liggéey ak man ñi contrôler alal ji di contrôler carte yeeg plan yeeg yëpp soo ko gisoon di nga gis lu yéeme loo xam li ma am ci teranga lépp kan moo ko moom loolu teranga yëpp ku ko moom alal jooju yëpp ku ko moom man maa ko moom trésorier maa ko moom man may Qaaruun doomu Haamuun man may xale bu ndaw bi nekkoon foofu bu tuuti boobu bi dëkkoon ak ci baayam mbàgget boobu ci waa nekkoon ci kër yi gën a suufe man may borom teranga ji tey su ma desoon ci seen kaw googu seen caaxaan yooyu ma des ci seen li nekk seen xel yi mooy nekk ay con waaye su ngeen ma toppandee li ngeen téye àdduna ak li ci biir li ma am di ngeen ko am waaye yéen affaire baadoo la ngeen bëgg a dund ñun doomi Yaaqub lañ seeti Yaaqub lañ ñoo tiim ñëpp ñoo leen gën a kawe ñun ñooy kilifa yi mbooloo yëpp yow Qaaruun xanaa déggoo li Muusa andi balaa nga fee jóge xanaa déggoo li Muusa wax looloo tax ma yónnee ci yéen pour ngeen woon damaa bëgg Muusa liggéeyal ma man loolu laa bëgg su Muusa dikkoon wax lii nga wax dégg wax jii nga wax nii dana wax joo xam ni ma ko xamee day wax kon yow Qaaruun yàlla jox na la teraanga ju baree bari kon rafetalal comme ni yàlla rafetale ci yow li la yàlla jox préparé ca kërug àllaaxira rafetalal ca préparé kërug àllaaxira ndeysaan sabotage àllaaxira bul fàtte it sa cër ci àdduna kon àdduna àllaaxira ko gën fuuf da nga yaakaar damaa fàtte sama cër ci àdduna man ba tax nga ma koy fàttali yow cërub jullit ci àdduna daal mooy mu fexe lu am lu dagan mu sant ki ko bind ca defal ko xéewal yooyu mu bari ca li muy def mu def ca jëf ju baax yu baree bari ngir mën a préparer àllaaxiram aaxira nga wax yow àllaaxira nga wax yow yéen dama leen a bëgg dund gu neex dund gu yaatu yéen dee rek ngeen bëgg yéen dund ci baadoo la ba dee bàyyi leen jooy yi ak dof yi ngeen def ni jóge leen foofu jëm ci bànneexu àdduna dem leen ci alal dem leen ci bànneex dem leen ci génn ci li nga xam ne mooy ak njaam yow Qaaruun ay waay Qaaruun bul tiitaru waay yàlla bëggul kuy tiitaru loo bëgg loo ci jublu ci wax ji nga wax rafetal comme ni yàlla rafetal loo ci bëgg a wax génneel sa azaka sa alal azaka génne ko sama azakay alal xanaa xamoo ne jullit ñi seen alal moom dafa am àq joo xamee ni dañ ko war a génne jox ko ñuy ñaan ak ñi mënta laaj yow danga may xamal yow mu réer mi nga xam ni dangaa waye di dangaa ñàkk yaa may xamal yow yaa may wax li may def ak li may bax rafetalal comme ni yàlla rafetal ci yow loo jublu xanaa mooy wut alal man lan la ma yàlla sédd ci li ma yor yàlla damaa jox dara ndax yàlla daa wàcc ab taw ci man alal ji ndax yàlla dafa génne suuf si alal ji génn ñëw ci man alal ji daal sama yeewute ak sama njàmbar moo ma ko may sama xam-xamu bopp ci laa ko amee de
bu ma tuddal yàlla yàlla joxuma leen wàccewul taw asama wàccewul da ngeen a bëgg a jot ci lii àdduna daal da ngeen yaakaar da ngeen koy am ca du ngeen sonn da ngeen maa yaakaar ko da ngeen maa jàppe ab dof ba di ma woo ci ay caaxaan ak neen du ma dof dama ne ngeen xam yéen waa seeti Yaaqub Firawna seeni mbir yëpp dénk na ma ko lu ma neex laa def ci yéen moytu leen nag léegi rek danaa def ci yéen ñu rey leen rey yu metti alag leen loolu laa jëflante ak yéen léegi seet ragalal yàlla yow Qaaruun bul andi ak yàqute ci kaw suuf ragalal yàlla yàlla bëggul yàqkat de ndax dégg xam nga lu ko tax a jóg ñu dem ca Haamaan Mawlaaya kan moo dëgg ni Moussa su ma ko tuumaaleen dana doon njaaloog man dañ ko gëm loolu koy dénk képp ko xam Moussa ak lam nekk ca moom rek laabug Moussa jubug Moussa ñëpp xam nañ yi lañ leen neexal kay ba jar na ko bu fekkee yow mënoo yàq deru Moussa yàq tamit fexe ba yàq couleur melokaanam waa jigéen ju mel ni man est-ce que dina mën naa nax nit ñi góor gu dëgër gu kii ku mel ni Moussa mën naa ko ca mu yor soxna su ndaw xale bu rafet nga yaakaar ni man mën naa koo tromper da koy digal pour mu dem jéem a njaaloo Moussa yow da nga koo yar ci cofeel ba mu demee ba dëgër bu ko defee cofeel gi delloo si waat ca col gu njëkk ga rek ne bi xuur man maa ko foroon ba mu nekkee xale ca ndox ma man maa ko gàdde woon samay loxo man maa ko tegoon ci loxoy kilifa gu jigéen ga ca boobu jigéen ju dëgër laa woon ko xamoon naa ràññee woon naa kon soo bëggee wax ni da ngay sàkk pexe pour ma dem jàllo Moussa ba mu demee ba mag nag léegi nag waaye yaa ko gën a xamal ku mbëggeel bu ko defee nag cafeel mbëggeel yaa ko dugal ci ay kii yam Moussa chefé Moussa mu set mu sell moom nga bëgg daal ni naa ko dem tuumaal ci njàllo waaye ku leer ku set kooku ca mën a julli moom yow daal daa mel ni mënatoo liggéey daal ni ma la liggéey yow sama kilifa waa léegi dégg topp rek laa man waaye dama doon xalaat mbir mi rek sama bopp ba kenn ma koy convaincre li ma tàmm muy liggéeyal la rek loolu laa def mooy daal ma jóg lépp loo ma digoole ma def ko lan la ko digal kooku Qaaruun naay ñëw de kon lam ko digal mooy mu dem accuser Moussa ni Moussa da doon jaaloo moom loolu ko Haamaan yebal waaye ni bi xur loolu dalul xelam de Qaaruun ñëw na nag tet kon Moussa day am na diil bu rëy buñ koy waajal Qaaruun kii mooy ni bi xuur liñ bëgg ci moom wax naa ko xam na ko moo gën a xam jigéen ñëpp Moussa moo gën a njëkk ñëpp ci Moussa moo ci njëkk Moussa ñëpp seetal nooy doxaleeg moom waaye ba ma demee Qaaruun dama dàq de waaye jox na la xalaat ndax dégg nga benn xalaat ci moom day gaaw ci mbir yi lu bari sax rek dellu ci ne ci ginnaaw bu paree ci li muy def nag ak ay plan daal dana dellusiwaat ci Moussa bàyyi li mu doon def yépp maa ngi waat ci yàlla Israël Moussa Haarun sax loolu mu defoon Qaaruun bàyyi waat na ko tuub na ko léegi nag sellal na wax je ni mu doon wax ci Moussa bana ko dootu ko wax loolu daal lu yéeme la moom waaw yéeme na yéen samay mbokk yéen sama njaboot bu leen yàkkamtee àtte nit xam leen ni tuub moom day raxasi bàkkaar buntu bi yàlla moom dañ koo ubbi jamono ju nekk ngir jéggal allahu akbar kon gars yi dañuy Qaaruun a yónnee na ci ñun boole nañ ci moom dellu na ginnaaw ca lam doon wax Moussa yëpp bàyyi na ko nee na génn na ci dootu ko defati daa mel ni man damay dégg ay noppam ma ngi may wax naa man yéen waa banu Israël yéen a gën a yeey ci man ci njëkk xam leen ni Moussa de lu baax dong la ma bëggal moo tax moo doon laay biir
mu ni dinaa andi sama azaka jox ko Muusa dinaa teew dem kër Muusa danaa jël dem alal ji yóbbu ko kër Muusa daa mel ne Qaaruna ñëw di indi azakaam Qaaruna nee na day indi azakaam xool leen ko ndeysaan subhanallah kii day moo nekkoon tout tànk bi fi nekkoon amuloon dara bàyyam amuloon dara njabootug yonte yàlla Muusa mu yaayam jooju kabit joxoon leen mburu moomu teraanga jooju tey alal ji mu am yëpp ay waay gars yi yéem nañ ko nag ay waay aka neexoon ñu am li Muusa Qaaruun li mu am waay yéem nañ ko nag aka neexoon ñu am li mu Qaaruun am na cëruwaay ay waay ña ngi koy tagg waay mbéte ko subhanallah ay waay tuskare ñeel na leen xam leen yiw fayug yàlla moo gën ci ku gëm yàlla fuuf cee jëf-jëf ju baax waa xoola ku tedd kii kay ku jëflante moom amutu yàlla yiw yàlla cër daal ku muñ doo ngay am loolu yéen sama nit man matal naa li ma waxoon ak li ma seqoon ak yéen jël naa àq yàlla sama alal daal ba ma génnee azaka ji gis ni mu baree bari lool ma indi ko man ma wut lu ma ci jël indi leen fii li ma seq ak yéen dinaa ko matal ci ay àq yépp bu ko defee li ma war yépp ma def ko ba mat kon sama alal sama azaka ngi noonu xool leen ñii ñi ngi indi keesu or yi xool leen sama keesu or yi lii la sàkk ci alalam génne comme azaka waaw ndeysaan ginnaaw ba ko Ishaayil waaree ci kàddu yonent yàlla Muusaa waaye nag fan ngeen di denc or bi ca ñun amu leen ay magasin fu ngeen denc or bi nag ngeen koy séddale seen biir ndax ci jëmm ji wala da ngeen koy def alal loolu dëgg la parce que bu dee or yi jëmm ji mu leen ko séddoo waaye bu leen ko séddul kan moo leen koy defal alal ba mu gën a bari ku nekk mën a jot sa wàll loolu dëgg la man daal ku leen ko mën a defal alal ku nekk jot sa bopp Qaaruun mii dong laa ci gis kon jël leen alal ji delloo ko ci Qaaruun mu aaral leen ko dencal leen wala ngeen dénk ko bu ko defee ngeen dugg ci wàllu commerce am mu leen di ngeen jëflanteeg moom gis nga kon ab diil la teg moom ak ñett ñi waaw ab diil la teg yéen sama nit Muusaa ngi nii di kilifa gi xam ngeen ni moom la yàlla yónni ci yéen xanaa du ngeen dellu ci moom laaj ko xalaatam waaye dañuy séddoo laax séddoo ñun séddoo lañu wax séddoo rek yéen samay jege ñaale daal kon maa li yóbbu li dencal leen ko ñii ñooy bind ñii ñooy sama secrétaire ñooy bind doon naa leen boole ak ñoom ku bëgg a bokk ci sama société demal ca ñoom nga bind sa tur ma boole la ci société bi ngay liggéey ma lay fay allahu akbar xool leen ko alal da ko yóbbuwaat kon di la woon bu mu tëral rek moo ñetti ñële ndeysaan waaw li ñuy wax dóor wala ak naxaate ngeen baal ma ci baat bi kon gis ngeen nee na leen ku bëgg a bokk ci société bi ñëwal bindu ma jël la sama société di la fay kum neex tamit nga bind kum neexul tamit yaa xam bindal sama tur ku bëggut a bind fii nag man ngaa ñëw ca sama place nga jël sa alal nga jël sa wàll kon delluwaat na yóbbuwaat na alal ja gis ngeen ndeysaan ñàkk baaxul ñàkk yeewu tamit baaxul baadool yéen sama nit yeewu leen lu ngeen di mel ni ay xaj nii lu ngeen di mel ni xaj buy séddoo alalu àdduna nii yéen sama nit lii ay pexe la yoo